Dalifort jël si kii bi wax Kaw Gourdin départ Kaw Gourdin jël si Lion Rouge moo nekk ñu koy laaj ci combat Kaw Gourdin préparation bi ba tey ñu nekk ci dernière réglage Lion Rouge ñoo gisee Kaw Gourdin. waaw dañuy wax auzu billah bismillah inna waliyallah ñu ngi sant yàlla bu baax di santaat tey ñaan lii ñu sumb muy làmb yàlla ñu ci yàlla génne waaw di wax frère ne sant bu baax waaw làmb ji moom pare nañ dañuy ñaan rek tey yàlla ànd ak ñun kon nañuy ñaan kenn Lion Rouge ñu gis Kaw Gourdin mu def open press mbooloo mu bëri ñëw wan nga ginnaaw mbooloo mu bëri day ñëw dal ko doolee ko day ñëwaat kiram di tamit mu fekk mbooloo bi loolu nan la leen mën a def ci yéen seen préparation combat ngeen war a bëre Sokh spécial. waaw loolu du dara xam nga Kaaw mbër bu mag la dëkk bi ñu fi ne dëkk bi ñu ne nii tey Kaaw mbër bu mag la fi ndax dañu amoon tête de file ñu naan ko Kaaw Cissé yàlla dogal ay natt ci kawam ci diir boobu amatuñu ko relever lamb fii ci Dalifort Kaaw était le seul ku doon relever lamb bàyyi rakam fekk su ko ci muy ñëw caatu kayre ba ñëpp fekk su ko ci tey ñu mën a tudd Dalifort di tudd ay champion mobilisation yàgg na fii Dalifort la lamb nañuy tudd waaw tey lépp lu mu laaj dinañ ko def incha allah delli ndam ci kattanu yàlla. mu mel ni Kaw Gourdin tegale boo xoolee yàgg naa nekk ci làmb ma fay di bëre xam nga tey bu jëlee blessure ñu bëri naan blessure daaxal ci Kaw Gourdin yow noo gisee loolu yow. waaw dañu xamul Kaaw xam nga Kaaw yéen ñu ko suivre xam ngeen ne làmbam yi ëpp ci ay làmbam adversaire am nañuy jox favori waaye Kaaw du mbëru Kaaw amul mbëru Sénégal bu Kaaw mënul daan ci 30 secondes. loolu dëgg la parce que boo xoolee c'est-à-dire combat bi blessé combat Thiatou Daouda Fall Kaw Gourdin rek lamb yu métti la woon. waaw Thiatou Daouda Fall pour man moo gënoon nekk danger te gis ngeen ni ci Kaaw génnee Baye Mandiaye la même chose gis nañ ndigal kon dañuy ñaan rek yàlla tey mu ànd ak ñun te suturaal ñu andi ndam li ci kattanu yàlla waaye du lu ñuy tee nelaw daal waaw parce que daj nañ lu ko daan. kon Lion Rouge ñu ngi lay jaajëfal. waaw jaajëf ko. taxaw nag dinañ ko présenté kii mooy Abou ànd ñu koy wax Antou Ndiaye borom Dalifort yaakaar naa boo seetaanee combat ba métti ci na mujjee bëre ba léegi ñu fekk fii tey ci kër Kaw Gourdin Abou Antou Ndiaye ñu ngi leen nuyu. waaw dama yaa ngi lay bee à 3 si loo nekk ndax jàmm ji di bëggee àdduna di bëggee monde entier di bëggee waa Dalifort yëpp di ziar ñëpp ñu fi taxaw yëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla dafa ñu ndam tey nag. Antou Ndiaye boo gisee Kaw Gourdin dafa jël combat ñu ñëpp ñu dansé ci Kaw Gourdin muy diggante ak blessure yow noo gisee loolu. du dansé. parce que si Fall Kaw Gourdin moo ko mën. mais nit ñi bëri dafa mel dañoo fàtte Kaw Gourdin wala dañ ko réeré ba ni Kaw Gourdin blessure mooy favori. Kaw gi mu ngi fàtte si làmb mënul nekk si àdduna ndax yàlla dafa na mu ngi def ba pare dañuy xaar temps yàggatul léegi la jour yi incha léegi yàlla nekk ndam ñu si waat nekk si leneen. boo xoolee Kaw Gourdin dafa mel dafa xawoon a sooxe ci wàllum mbooloo mais boo xoolee open press bi passé lim Kaw génne ak tey liñ fekk ci kër gi tey war nañu Kaw Gourdin daanaka waa Dalifort ñëpp jàppal nañ ko ci bés bi. waaw gis nga loolu yëpp dafa la gis rek communication la ndax ñun Dalifort lañ dëkk amuñu loolu Dalifort ñaa war a di jàppale ñu ay doomu Dalifort yaa war a di jàppalante ndax boo xoolee dëkk yëpp gaa ngi jàppalante instant nii ndax fi manqué woon ndaanaan fii ndaanaan kese la mais dañuy xool côté jàppale moo des ñu ngi naan gars yi ñu gën see jàpp ñu ci jàpp mais nañ ci gën a jàpp ndax amul lu Dalifort ñun Dalifort lañ dëkk. Antou Ndiaye avance yi dafa ñëwul wala yaay daw combat yi. non man ñi ma bëgg a bëral ñoo bañ a bëre ak man. ku ci mel ni kan. waaw man ñi ma bëgg a bëral bëri nañ. ku ci mel ni kan. seet nañ Ibo seet nañ Ñang Baal daa bañ. waaw man ñu laa bëgg a bëral Ibo wala Ñang Baalo. waaw kon daal ñu ngi xaar sa combat Ibo wala Ñang Baalo. waaw ñun ndax man ñu laa bëgg bëre instant ñu laa bëgg bëral Ibo wala Ñang Baalo ku ñëw baax na. waaw kon yàlla baax ñi la jaajëfal. waaw bi nga atra jàmm si yéen bu déggee Kaw Gourdin naan Père Tombé kii mooy Père Tombé mooy ko si Kaw Gourdin tey mën nañ ni lépp lu nekk si Kaw Gourdin Père Tombé seen mi moo ko ci def bokku ñu ni ñoo xam course yi xam ni day fu ñu taxaw yi bëgg fees naan maa ngi nii day def li muy def ba toog ni ci yàlla ci ruxam koo gis mbërëm xam ni mbërëm pare na Père Tombé ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen di jërëjëf ci seen liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey gis nañ ko bu baax a baax donc bon balaa ñu mën a wax dara daan leen di jërëjëf ci seen liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey. Père Tombé boo xoolee Kaw Gourdin ñu jël combat ñu ni blessure mooy favori looy wax ci loolu. waaw li may wax ci loolu Kaw moom dafa pare bu yàgg moom bërëm moom li ma ko war a yëb moom yëb naa ko pare na comme ni ma leen koy wax d'habitude rek moom day appliquer rek waaw loolu moom liste bi moom day xool rek document bu ko ubbee moom day xool lan la war a def ak moom mais nekkatul loo xam ne maa koy wax day ubbi document bi rek xool ne kii lii laa war a def ak moom rek mu jeex waaw. mais Père Tombé Kaw Gourdin mbooloo mi ko topp ci combat bi ndax jaaxalu leen yéen waa Dalifort. non jaaxaluñu parce que da leen di woon yar ci koñ bi fu ñu toll ni paa yi fu ñu toog ak maire yi fu ñu toog
dem stade moom lañ bëgg instant yi ndax yarute bi nga xam ne moom la leen jox donc bon ku ci ne sa doom bu tàggoo ne day dem ci bii nii ci bu muy préparé rek yow da ngay kontaan ci loolu moo tax mbooloo mi demee nii. mais Père Tombé tey jii kaw Gourdin bu war a bëgg a Sokh spécial ci bis bu mel nii ndax mën nañu def yéen benn pression ci làmb ji yéen. non mënu ko parce que kaaw am na ay combat yu bëri yoo xam ne jaar na ci xëy na bu ko gënul 10 it ñu yem donc bon yi combat bi moom mënu koo def pression comme li ma la wax la rek ñun amuñu luñ ko man amuma lu ma koy wax léegi fuñ toll nii dama ko bindal lépp document la moom day am adversaire rek xam ne lii laa war a def ak moom mu jeex waaw. mais dama dégg kaw Gourdin nee na moom du ndaanaan Père Tombé seen mooy ndaanaan bi loolu noonu ko mën a firilee loolu. waaw looloo am. waaw muy moom kaw Gourdin muy du ndaanaan dafa dëkk ak ndaanaan Père Tombé seen loolu noonu ko mën a jàngatale wax boobu noonu. waaw nuñ ko mën a jàngate mooy lu mu wax moo am ndax fuñ toll nii boo nekkul ndaanaan dëkk ak ndaanaan rek loolu moo ëpp ndaanaan ndax ndaanaan mën naa juum mais boo àndee ak ndaanaan doo juum ndax foo war a juum dana la orienté. waaw te olof yi neen ndaanaan ci ndaalay naan. jeex na mu jeex taak foofu la demee. waaw incha allah kon rendez-vous ba suba incha allah xam naa ne fasaale rek. dem ñëw incha allah. ànd ko kay rakam mënoon day ba tudd kaw Gourdin mu ànd ko kay rakam ku ci mel ma ngay wuy téléphone maalaay ñoo koy wuyoo xam naa ay tegtal la billaay làmba ngi noonu isa génn benn bitel bu ndaw mu ngi ko sotti ci kaw bopp kaaw ba waaw sotti na ko ca ba mu jeex gaa ngi noonu waaw kaaw ngi noonu xoolal jëlal mbooloo mi kaaw daal na loxo yi kaaw ngi noonu isa ngi noonu leneen gaa yi lay ñëwaat de waa kaw Gourdin bu ñu la jox de ba ndeysaan ne gaa yi laa mu jeex na jëlal nit ñi romb jëlal nit ñi romb jëlal gaa yi kaaw noonu jox bu weex lay yéeg kaw Gourdin jox bu weex lay yéeg kaaw oto bu weex lay yéeg daa génn na mbër mi génn na ndeysaan mbër maa ngi génn lamb daa daw yaram mais mbër mi mënul génn ndax mbooloo mu bari te kaw Gourdin fii ni ci mbooloo pot gaay bi yaa tàkk na kaar dem na te kaw Gourdin ko topp ci mbooloo kenn xamul mu toll beneen oto yoon di génnaat beneen oto yoon di génnaat wax mooy Père Tombé seen Père Tombé seen rek noonu dégg nga moto yi Père Tombé seen rek noonu ko si kaw Gourdin ndeysaan la ma ji tey dafa daw yaram bilaay kaaw ak noonu di génn oto bu weex la ak bu ñuul kaw Gourdin ci oto bu weex bi Père Tombé seen ci oto bu ñuul bi ko si bi départ kaw Gourdin noonu bilaay kaw Gourdin noonu gisoo déjà tóoroon dari for mais kaw Gourdin tóoroon bu dee yaa ngi noonu di daw oh li daw na yaram Alioune Seye gi noonu Alioune Seye gi noonu